yow kon ñu bàyyi la nga présenté wu. waaw maa ngi leen nuyu baax Cheikh Seck la responsable Pastef maa ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen jaajëfal bu bëree bëri. Il est actuellement midi 55 muy 13h moins 5 ñu ngi fii di def ay préparation ngir teer ki nga xam moo di le Ousmane Sonko ñu bëggoon a xam naka ngeen koy waajalee. waaw waajtaay bi gis nga ko bi ngay ñëwee gis nga gars yi nekk ci organisation bi ñu ngi ci mais organisation bi nag ñëpp a ko ànd mooy ñi nga xamante ne militant parti bi ak ñëpp ñoo ngi néew jàpp ci organisation bi déranger le chef nii lii nag li ko waral mooy parti boo nga xamante ne dafa organiser wu ñu booloo nekk benn bëggante même am na ñoo xam ñoom lañ saar si ñu yor lii muy organisation bi mais nit ñi bi ñu ñëwee fekk la ñu nekk ci organisation bi dañoo ñëw simmeeku jàppale leen ci loolu nag mooy Sénégal loolu mooy booloo loolu mooy nekk benn organisation bi nag gis nga ni mu jaaree yoon di wax rek ne wax dëgg yàlla ñu ngi fiy xaar gan goo xam ne gan gu mag la lii nag ñu yàgg ko bëgg muy mitin département Mbacké Pastef bëggoon nañ ko état bi nga xam ne moo fi nekkoon di saboter rek waaye tey jii nii yàlla suñu borom mi ngi koy soog a dogal. yow première fois ngeen taxaw bi juga meeting bu mel nii. waaw ñu ngi koy soog a am bu mel nii tey ñu wootee ko fii ci stade bi nga xam ne mooy stade ay bëggay di ci woo waa département Mbacké yëpp nag rawatina waa Touba. di wax ne tey jii daal li ngeen wax rek ñu leen jox rendez-vous ci kanam da ngeen fi gis mobilisation bu rëy. mais dafa am lu ñu gis yeneen dëkk yi Ousmane bu fa jaaree day fees dell est-ce que Mbacké pare na pour relever défi boobu. dama ne tey jii remonté daa tey ngeen koy gis. ah mais Diourbel gis nga dama ne la loo mbooloo moo mës a gis tey mbooloo mi ngay gis fii tey du am fenn man damaa xool ba si yàgg ak li fi jot a nekk gun ci ay nit ma ne stade bi te mbir mi commencé gul est-ce que ñëpp dinañ mën a dugg. mais am na lu may. maa ngi wax gars yi daal am na lu may gis si ginnaaw maanaam simisi Ousmane yi bari na fi de. waaw fu ngeen jëlee simisi Cheikh. waaw simisi loolu xam nga rek gars yi moom Ousmane moom lu mu sol lu nekk rek gars yi dañ koy bëgg. waaw loolu la gars yi moom dafa doon nit koo xamante ne yàlla moo ko bindee noonu lu mu teg loxoom rek ñëpp ci maasandoo bëgg loolu noonu mais daal maa ngi ñaan comité organisation ñu def ay écran ci bit ndax xam naa ne fii moom dina fees ba kenn du fi xam. mais campagne bi c'est chaud tàng na trop gis naa sànnante xeer yi gis naa Ousmane bu génnee fii wax kenn doo nga fii campagne kenn kese fii campagne. mais li nga wax Cheikh. fii kenn kese fii campagne. li nga wax campagne c'est très chaud gis naa gars yi fii waa Sàmm Sa Kàddu di côté Takku Wallu ci côté bee Jàmm ak Njariñ ci côté bee les 4 grandes coalitions. fii benn campagne kese moo fi am kenn kese fii campagne mooy Ousmane Sonko moom ngeen di gis mu génn mbooloo mi dar ko ay xale dar ko. Sàmm Sa Kàddu dem gisoo leen Medina. waaye yow dama ne ñooñu yëngaluñu dara ñooñu duñu dara man moo tax bàyyiwuma leen xel fii kenn kese moo fi campagne kenn kese moo fi génne mbooloo muy Ousmane Sonko kese fi génne mbooloo keneen campagne ñu fi kenn dong moo fi campagne muy Sonko keneen dafee campagne. waaye la si li mi ngi toj département bi. waaye yow kenn toju fi dara fii honorable député Cheikh Thioro moo fi nekk mooy yëngal département bi. Cheikh ñu ngi lay sante suñu borom di julli si yonent bi di ñaanal Cheikhul Khadim njabootam gi suñu borom teg ci loxo te ñaanal Serigne Mountakha suñu borom guddal aw fanam man la Serigne Ndiaye coordinateur grand parti bu Malick Gakou fii si département bu Mbacké nooy woo nag nekk ci bis bi nga xam ne mooy bis bu mag si ñun ndax bis bi département bi yàggoon nañ kaa bëgg te musuñu koo am yàlla dogal na président Malick Gakou président Sonko musoon na fee ñëw bëggoon ko fi ngeen gis bu nu xatal yi nga xam ne moom la ko fi régime bi bu nu xataloon ba message bi nga xam ne moom la bëggoon a jàllale mujj koo mën a jàllale comme que tey yàlla dogal na nu am occasion bi nga xam ne loolu nag dara waral ko muy engagement wam si réew mi ak taxawaayam si réew mi ak passif bi nga xam ne moom la am ba yàlla dogal tey lii mu dogal tey kon maa ngi woo waa département bi yëpp ndax ku gis stade bi ak préparation bi nga xam ne stade bi tàmbalee naa fees te ku yéex ku nekk doo am place te fi mu toll boo baag léegi nag ñoo ngi ci liggéey bi di ci dox ba campagne bi tàmbaleeg léegi ànd kaag nag suñu tête de liste mu doon jàmbaar lool seen Cheikh Thioro nu ànd kaag moom fépp foo xam ne war nañ faa dem rek teg na fa ànd fa ak ñun nu ànd ak moom ci liggéey boobu ba tey yàlla dogal président Ousmane Sonko war fee ñëw tey war fee ñëw nag séddee nag département bi ci pôle yi nga xam ne moom la séddale mu am pôle boo xam ne rek a fee séddee département bi nag nu bëggoon waa département bi nu teewlu ko te xam ne lim nuy waxal loolu sunu njariñ la te département bi dinañ ci gis seen bopp ndax jub ak jubbanti la wax te bu wootee jub ak jubbanti loolu dafay fekk waa département bi ndax loolu la sëñ Touba santaane fii ci département bii nu nekk fi mu toll kon rawatina Ousmane Sonko tey bu ñëwee ne jub ak jubbanti am loo xam ne séddee na ko waa département bi kon ku yéex ku nekk nag doo dugg ci stade bi fi mu toll noo ngi woon nag waa grand parti bi yëpp comme ni ko président Malick Gakou waxee nu mobiliser wu
teew a ñëw teel a jàpp ci liggéey bi te ànd ak waa Pastef ba keroog jour élection bi nu voté massivement pour nag nu am maanaam 150 députés yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko bëgg sax buñ ko mënee romb sax nu romb ko jërë ngeen jëf noo ngi sant waa département bi yëpp alhamdulilah. xëy Baye Fallou Sonko ñu fekk leen fii ngeen nekk di waajal li nga xam ni moo di ñëw bi nga xam ne Ousmane Sonko war na ko ñëw ci Mbacké ngir amal benn meeting ban yëg-yëg nga am. maa sant yàlla suñu borom rek ndax bu defee ba def meeting wóor fii yëpp ba ñëw fi ci Touba war nañu ko ne xam ne moom bàyyi nañu xel moo tax ñun waa Pastef surtout man daa may maanaam fii laa fanaan dem ñoo bokk nekk ci liggéey bi te 7 heures ma ñoo nekkaati fii ndax lu tax ma di ko ne ñoo ne ma papa foo nekk ñu ne dañuy sawar ñu ñëw fi par ak crier ko bu ñu xamanam bu ñu xoolee région yëpp du bokk bu Touba. mais gars yi gis nga Diourbel liñ def gis nga yeneen dëkk yi lu ci mel ni Saint-Louis c'est-à-dire est-ce que Mbacké pare na pour relever défi boobu. pare na amul kenn kuy def compétition ak Touba fu Baye Fall Touba Baye Fall Sonko nekk ñoo ñoo jël pied toogal bi sa xol xam nga ñoo ñu commencé fees na bala mu ñëw fii da ngay tegal sa bët waaw. mais temps yi gis nañ ni campagne yi c'est chaud quoi tàng na trop ci boor yëpp quoi rawatina violence bi nga xam ne gis ci politique bi en tant que kilifa ban gisin nga ci am. maanaam loo gis rek événement boo gisee day ànd ak système am mais ñi nekkoon di bugg a def ay violence yëpp violence amul ba ndax ñun ñëpp sénégalais la Ousmane Sonko bu gagné sénégalais moo gagné Ousmane Sonko bu gagné opposition moo gagné ñaari doomu Sénégal ñoo koy xëccoo te bu ma sañoon tey jarul ngay attaqué kii di attaqué keneen ñun ñëpp ay mbokk la da ngay gis benn kër ñii APR la ñii Pastef la ñii PDS la mais benn la loolu mën a xaajal mais ñi defoon moo ñu doo xam ne xamuñu ko ak am na ñu dal si fan yi maa ngi koy ñaan na ñëpp ñaanal ko mooy ki defoon accident mortala ndax mortala moom drapeau boobu moo ko jëndoon sa arena mu ne ma bàyyi jox ma ko ma ne ko mortala bés ma faatee si liggéey si Pastef jëlal drapeau bi nga muur ma ko yàlla fu si doon par dogal loolu dal même jour boobu oto bi mu dugal man maa war na dugg ñu di xëccoo mu ne ma père dama dugg bi dem ba agent sécurité jël ma dugal ma foofu fi ma wàccee gis ko mu tëdd rek c'est la sama xel dem si li ma ko waxoon ma daa jël drapeau bi muur ko bii tey lañ ma ko jox ndax boobu drapeau bi damaa fe ba léegi bu may neeloo day mel damay gis ay image am te loolu moom maa ngi ko ñaan bul mu amati yàlla suñu borom yemal ko foofu waaw yàlla yóbbu ko àjjana ñi ay mbokkam yàlla suñu borom may leen xol bu muy waaw yow mi sa télé bi yàlla nga dem ba amee rajo. ban message ngay lancé seen yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan rawatina ñi nga xam ne dañuy def li nga xam moo di politique. jeunes yi ma seetaan ñi def politique li ma bëgg jeunes yi ngeen fay ma ko laajuma xaalis laajuma dara jël leen seen carte d'identité ngeen di woote majimo jokko majorité lépp mu liggéey leen Sénégal ku bëgg suma xol kontaan si moom demal nga jël sa carte d'identité nga dem woote Pastef Ousmane Sonko te ñeen jeunes yi bàyyi leen ko xeex bàyyi leen xicco ngeen nekk benn bés bu jël Assemblée nationale ku mu wax kaay liggéey fii dama ne ku mu joxul xam sa bés moo jógul lu yàgg da ngay jóg bu fekkee ne moo la wax demal liggéey joxuma dinaa ñëw boot sa gannaaw ñu ànd ñu nekk benn defar Sénégal yéen yaa defar Sénégal dama leen gunge ndax boo xoolee man fii suma morom nekkul fii mais dama leen yërëm ma jël suma dund suma ba nekk suma ba nakar yëpp jaay ko di dox lu nekk ñu ma wax ma nekk seen parce que fu ma nekk rek jeunes yi dañu am courage am fit kon li ngeen ma fay woote leen majorité Ousmane Sonko ku ko jox majorité man la nga jox majorité bés ma gisee Ousmane Sonko am na majorité alhamdulilah bu ma faatee drapeau bi def leen ko comme ni ma defoon waa ji muur ma ko ma dem àjjana wasalaam jërëjëf waay